ñaari mbir rek moo mën a am su malaakal mawt malaaka dee ñëwee. ma xamal leen ni kenn ku nekk ci ñun dañoo am malaaka dee buñ ñu jagleel. qul yatawaffakum malakul mawt alladi wukkila bikum. malaakam dee ma ñu sasee loolu ci yéen moo leen di rey. dafa am malaaka bu ñu sas ci ñun yàlla azza wa jal daf ko sas waree fa mooy jël ruux bi. kon ñaari mbir rek a mën a am. bu njëkk bi ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci yoon boobu. nit ku bu gisee malaaka dee rek dafay wax. qaala rabbi irji'uun. sama borom delloo ma àddina. la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. maa ngi waat dinaa nekk nit ku baax ndax ma mën a jëf yiw ca la ma fa bàyyi. du ma nekkaat ci lu ma nekkoon. kalla. mukk loolu du mës a am. innaha kalimatun huwa qaa'iluha. loolu kàddu la rek gu muy wax. wa min waraa'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuun. barsaq kiiraay la ñuy nekk ba ñuy dekki ndax barsaq sax du li am ba faw. bu loolu jeexee ba su pénc agsi boobu mooy mbir mu njëkk mi. ñaareelu mbir mi mooy ban. inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaa'ika allaa taxaafuu wala taxzanuu wa abshiruu biljannati allati kuntum tuu'aduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaaxira. xam ngeen ne suñu gisee malaaka dee ñun ñëppay tiit muy mu'min bi wala kaafir bi. waaye gis ngeen mu'min bi tiitaay bi waxtu bu gàtt lay doon bu gàtt sax. lu tax ndax bu gisee malaaka bi rek ba muy xam lu nar a xew ndax ñun ñëpp dañoo war a xam ne dafa am waxtu bu gàtt diggante àdduna bi ak àllaaxira. bu ñu nekkee di dund waaye xam nañ ne dinañ dee dina am benn waxtu bu gàtt dañuy foog ne sax waxtu boobu du mës a jeex. ñu ko war dañuy foog ne waxtu bu gàtt la. kon suñu gisee malaaka bi suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee nañu lu tax bëtu mayit bi nit kuy dee ki di xool ca kaw mooy ndax dafay gis ruux bi di génn. dafay gis ruuxam bi mu leer naññ looloo tax muy xool ca kaw. léegi waxtu bu gàtt boobu nit ki mënu ci wax ak kenn ci biir waxtu boobu dafa gàtt ci ñun waaye ci néew bi mën na gudd xamuñu yàlla rek a xam. ci ñun moom waxtu bu gàtt la. ci biir waxtu bi néew bi dafay gis malaaka dee bi te dina tiit waaye malaaka yooyu suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ay malaaka sakina lañuy doon maanaam jàmm rek lañuy àndal. dañuy ànd ak xol bu sedd ak mbégte. dinañ leen gis ñu rafet màgg am taar. dinañ leen gis ñuy ree. dinañ leen gis te dinañ xeeñ lu neex sol lu rafet. lan la ñuy wax waaw di ngeen tiit ci lu leer di ngeen tiit ndax beneen àdduna la alimul xayb beneen dund ngeen agsi. boo leen gisee rek lan la ñuy wax. laa taxaafu. bul tiit. loo leen di def soo leen gisee malaaka yu rafet yii yu am taar yii di ree di xeeñ lu neex ngeen gis leen ñu jekk ñu leen di wax bul tiit. laa taxaafu wala taxzanu. amul ragal. naxnu awliyaa'ukum. dinañ la toppatoo. ñoo la daan toppatoo bu njëkk ba ñoo lay toppatoo tey tamit.